ba tey rek ci li nga xamante ni rek moom moo xew tey jii Cees kaay xam naa nag kenn ci ña nga xamante ni fekkee na mbir mi rek la ñuy ñëwaat moom nag dafay nëbbu turam sëriñ bi nuyu la bu baax a baax rek mbir mi dafa mel ni tey ci fajar la. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax mbir mi comme ni nga ko waxee ci fajar bi la xew ndax mi ngi nekk aux environs de 6 heures 6 heures 30 man benn Jakarta man sax moo ma alerté moo mun a feede am na benn booy bu ñu fa rey léegi nag bi ma ñëwee sur les lieux fekk naa ki ñu rey ñu dugal ko ci oto sapeur bi di ko waaj a évacuer mais bi ma côtoyé ñi nga xam ne ñoo ma fa jiitu nee nañ ma xale bi moto la yoroon mu supporté ñaari xale yu jigéen. mooy ki ñu agressé daal. ki ñu rey. waaw mooy ki ñu agressé xam naa nag dañoo demoon baali daal. bi ñu ñibbisi nag ci fajar bi ci la leen agresseur yi tamit yore moto dab leen bi ñu leen dabee arrêté leen ñu taxaw après ci la ñu jàmmaarloo parce que boobu moto bi la ñu bëggoon nangu bi ñu jàmmaarloo ba yi fi metti ci la agresseur bi jël paaka nag jam ko xale bi ci biir bi mu ko jamee paaka bi ci biir nag xale bi tamit daanu deret yu bari tuuru ci moom mu sukkuraat ba faatu noonu agresseurs yi daw kenn ki moom échappé na. kon ñaari agresseur la woon kon. ñaari agresseur la kenn ki échappé na mais kenn ki dafa daw dugg ci kër yi nekk foofu aux environs fa la daw laqatu. mooy kii jam paaka. waaw laqatu ba ca biir a biir sax ba ca mbaaru xar ya foofu la daw laqatu léegi nag bi mbir mi xewee waa kër googu ñoom woo nañu takk der yi ñu ñëw bi takk der yi ñëwee tamit jéem nañu gérer situation bi mais tamit xale bi ñu rey tamit ay mbokkam tamit ñu alerter leen ñu ñëw xam naa bi ñu xoolee situation bi mu xaw a dégénérer ñu xam ne jàmmaarloo dafa nar a am après benn puisque xeet boobu xeet bu maanaam ñu am xadar lañu parce que dañ ne comme seen doom lañu rey ki ko rey il faut ñu def ko comme ni mu def seen doom ndax dañu ne bakkan la lépp bakkan lay fay. mais fa mu duggoon est-ce que ñooñu itam jéemoon nañ koo protéger pour xam. noonu mënuñu koon protéger parce que nit ñooñu dañoo bari woon foofu mbokk xale bi ñu rey dañoo bari woon foofu ñoom lu ñu def mooy alerte police tamit bu mu ñëwee ba gis situation bi xam na ne lii moom mënu koo gérer man am na benn policier bu ma doon waxatal ma ne ko chef te ngeen woo kii renfort mu ñëw parce que lii déjà nit ñi ñu ngi ñëw di gën a bari après daal ñoom benn instant gisutuma leen ñu mel ni ñu effacé wu moment boobu nag ci la xale yu dugg ci biir kër gi récupérer agresseur bi. mooy mbokk agresseur bi ñu rey. waaw agresseur bi ci boppam. agresseur bi ci boppam. moom la ñu fekk ci biir kër gi récupérer ko kenn ki dafa daw kenn ki dugg ci biir kër gi ki dugg ci biir kër gi kooku la ñu récupérer bi ko xale yi récupérer nag jot nañ ko escanté muy nàcc di xelli deret fu nekk. kon moom boo fekkee ne kon daal kon dóor nañ ko ba mu sonn. dóor nañ ko ba mu sonn bi mu nekkee nag entre la vie et la mort xale yi na nag nañ koy doggali benn yoon moto bu mu doon jéem a agressé bi mu doon jéem a sàcc raakooru moto bi la ñuy dindi essence bi xel ñu dëkk ko ci bidon fekk waa ji mi ngi nekk ci sukuraat ñu jël pneu teg ko ci kawam jël essence sotti ko taal ko bañ ko taalee nag macha kenn mënu la expliquer daal loolu ñu ci bëri ñu ci yem dañuy dëppaat parce que mbir mi dafa yéeme lool yéeme na ñaaw na. te kenn sax jéemul dem di fay lakk-lakk bi wala boobu gars yi dañoo taxaw pour assister. kenn ñemewul filmer kenn ñemewul ñëw au secours ñëpp dañoo écarté wu. kon kenn ñemewul woon filmer. kenn ñemewul woon filmer am na taximan bu doon jéem a filmer mais gars yi dañ koo duma ba toj pare-brise am mu daw. am na tamit ku doon jéem a filmer dañoo toj portable am waaw kenn ñemewul filmer kenn ñemewul ñëw au secours bi loolu amee nag bi waa ji bi ko safara si jàppee ba mu faatu foofu nag ci la ñu gis policiers yi di daw di ñëw indi ñaari pick-up 4x4 waaw bi ñu ñëwee ne dóor lacrymogène nit ñi écarté wu daw ñoom ñu profité fay safara si après noonu ci lañ woo sapeur mu ñëw évacuer agresseur bi. mais itam am na ñu ne tamit moom mi nga xamante ni moom moo agressé ba ñu faat ko dafa takkoon lii di bracelet électronique est-ce que loolu da nga koy dégg. waaw affirmatif parce que waa ji détenu la xam nga en général am na détenu yoo xam ne
dañ leen di féexal bàyyi leen ñu dem mais n'empêche dañ leen takkal bracelet moom bi ñu xoolee tànk bi gis nañ ci bracelet bi nee nañu sax ñu ko xam nee nañ fraîchement la génn prison mais penam jeexul parce que bracelet bi mi ngi ci tànkam ba bi muy faatu sax mi ngi yëkkati tànk bi ku nekk yaa ngi seen bracelet bi ci kaw ci tànk bi mu takk ko waaw. tey jii nii lii am na nga nekk ku nga xamante ni itam yaakaar naa fekkee nga mbir mi nan nga ko jàngatee ci côté aspect maanaam sécurité ndax côté boobu itam dafa mel ni xaw naa manqué sécurité. waaw ni ñu ko gisee moom insécurité totale parce que dëkk bu mel ni Thiès yaakaar naa lu mel noonu waru fee mun a xew ba mu dem ba toll fi mu toll nii ndax dëkk bu màggee dañoo war di renforcer sécurité bi à chaque fois puisque lii xewul ci àll en pleine ville la xewee mi ngi xewee ginnaaw restaurant Kawsara ci wetu moo kër mon parent Diagne loolu c'est en pleine ville donc bu fekkoon sax en dehors de Thiès la xewee sax ñu ne peut-être xaw na génn dëkk bi. woon xaaju guddi itam. déedéet ci fajar bi la fekk julli nañ fajar ba pare maanaam fekk bët sët na. 6 heures jëm daal jëm 7 heures. jëm 7 heures moins ba pare ci biir dëkk bi la. loolu wax dëgg yàlla bu fekkoon dëkk bi am na sécurité loolu benn agresseur warul am sañ-sañ wala muy oser def li nu mel mais manque de sécurité moo tax. mais acte itam mooy fayu bi nit itam rey ngeen ni da ngeen koy taal loolee itam est-ce que maanaam xawul ñaaw un peu ci Sénégal. waaw puisque yoon dafa am kenn warul fajal sa bopp waaye ñoom tamit dañoo jiital seen xol parce que ñoom mënuñu bësanteeg seen xol ba loolu ñu mën ko nangu su fekkoon waa ji dafa daw dem. peut-être mën nañu bësanteeg seen xol xam ne kii rëcc na mais waa ji faat seen doom ñu ne waa ji mi ngi fële laqatu ñoom dañoo ne woon ak dee booy bi dañ koy faat comme nu mu faatee seen doom ndax bakkan la faat ñoom it bakkan la lépp dañuy day fay bakkan waaye tamit Sénégal nekk na réew moo xam ne kenn warul fajal sa bopp waaye nag ñoom noonu rek la ñu mënoon fajee seen mer waa kenn ki moom am nañu yaakaar ne dinañ ko jàpp. waaw am nañ ci yaakaar bu baax ndax police su Sénégal moom wax dëgg yàlla xarañ bu toll nii boo fi defee dégâts day yàgg rek waaye dinañ la teg loxo loolu moom dañ koy bàyyi ci seen loxo te am nañ ci yaakaar bu baax. kàddu gu mujj gi moo di. waaw di woowaat autorités yi bu baax a baax rek ndax Thiès bëri na ay commissariat waaye tamit lu mu bëri commissariat tamit ñu fexe dëkk bi am sécurité loolu mooy li gën ndax wax dëgg yàlla. nit moom bu nekkee ci dëkk pour mu tëdd nelaw il faut dëkk bi am sécurité loolu nag liggéey boobu ñu ngi ko bàyyi ci loxo police ak ci loxo gendarmerie ñoom ñoo war a doxal loolu ñu xool nan lañ koy mën a organiser de telle sorte que dañuy def ay patrouille di def ay patrouille waaw di sillonner ci biir dëkk bi. voilà comme ça su ko defee yu mel noonu su naree am su nit ñi sentiree ne dëkk bi am na sécurité rek loolu du fi am wasalaamaaleykum ñu ngi leen di gërëm bu baax.